asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daara ni mbokk yi ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk mi yaa ngi may laaj ma leeralal la lan mooy iznul xaas ak iznul am ñaar yooyu lan mooy seen différence maanaam ndax nit ki bala sikar turu yàlla ndax da ciy am ndigal loolu nga laaj nag lu am solo la ndax bari na li muy ñëw ci xel nit ñi ndax ñu bari dañoo jàpp ne kenn warta sikar wala kenn warta tudd yàlla te amoo ci ndigal dëgg la sax kenn warta tudd yàlla te amoo ci ndigal waaye man nga ne ndigal ji gën a kawe moom ci borom bi subhaanahu wa taala lay jóge te yàlla ko digle ba noppi ci alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wasallam feddali ko ci ay hadis waaye bari na looy dégg nag tur wi am naa ci ndigal wala lii sàngam secret sàngam bi am naa ci ndigal loolu nag ay dégg-déggin la rek te danañ la ci leeral tuuti rek suñ kéemtalaay kàttan ndax xaj na jataay bi mënuñ koo yaatal ndax jot geeg yooyu waaw noonu nga ko laaje noonu la amee ndax ñu bari ci nit ñi dañoo jàpp ne maanaam bala nga sikar tur yàlla rek da ngay am wala bala nga tudd yàlla rek da ngay am ndigal bul fàtte ne borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alxuraan ne ak ci yeneen barab yu wuute waaye ma jukkil la ci biir rek nga xam ne siiw na ci muy walillahi al asmaul xusna fad'uhu biha wa zaril lazina yulhiduuna an asmaihi ila axiril aaya maanaam ci gàttal rek yàlla am na ay tur yu sell yu nekk ci alxuraan mu ne na ngeen ko ci ñaane mu wax feneen ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma ne kon turu yàlla mbooleem labal na mbooleem luy màndargal borom bi subhaanahu wa taala rek te ñu war koo tudd tàmmulee ci allah rahmaanu rahim tur yooyu nga xam ak yeneen tur bu ma ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it borom bi subhaanahu wa taala moo ko digle ya ayuha allazina inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi moom borom bi subhaanahu wa taala moo njëkk a digle ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te moom sax day julli ci moom ñu dégg ci yàlla buy julli ci moom mooy day dolli ci moom ay xéewal ak ay martaba bu dee bindee fi nag bu ñu julli ci yonent bi sallam moom ak ñaan lay doon ci moom moom it di ko dolli ay xéewal ak i martaba kon mel na ne yaar yooyu doy na te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay maana xadis yu bari ne ki nga xam ne ak ci alxuraan ki nga xam ne day tudd yàlla mi ngi ni mu ko misaale mi ngi mel ne ki nga xam ne dafa dee ak ki nga xam ne day dund ñoom ñaar duñ mën a yem kon alxuraan wax ne wala zikrullahi akbar maanaam lu nit di def yi wu nit di def amul lu gën a rëy tuddi borom bi subhaanahu wa taala kon boo ne tudd yàlla nag li ci gën a rëy mooy alquranul karim ndax mooy waxi borom bi subhaanahu wa taala ni borom bi gën a màgge maanaam lu dul moom rek waxam ji noonu la gën a màgge lu dul waxi borom bi subhaanahu wa taala te mooy alquranul karim kon mboolem turu yàlla yi nga xam ne gis nga ko ci alquran ak yow gisul ci alquran bu la neex mën nga caa tibb di ko tudd yàlla jublu ci ak jaamu ak defaru mbooleem turu yàlla yi nga xam ne gis nga ko ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu wax ko mën nga caa tibb la nga soxla de ko ca sikar fexe koo saxal am na ci leneen nag loo xam ne loolu day laaj ak xóotal day laaj xam-xam ndax loo gis nag am na ay jagle am na ak jagle ci ñi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala jagle leen na ko waaye nag loolu yow bu mu la tee nga tudd yàlla ngay tudd yàlla ci jaarale ko ci turam yi
wala ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak salaatu boo mën a def. li ñuy dégg ci nag al iznul am yaa ngi koy gën a dégg ci ñi nga xam ne ay nit yàlla lañ, wala bokk ñi nga xam ne dañoo yor ay tarixa muy tarixa suufi nag boo ko déggee rek mooy ay yoon yu jëm ci borom bi subhanahu wa taala. foofu it ba tey izn ñi ngi koy jële ci alxadaratayni al ahadiya wal muhammadiya. suñ ne alxadaratul ahadiya mooy lu bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala, buñ ne al ahadiya buñ ne al muhammadiya mooy lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo bàyyi ko ci yàlla rek. kon min allahi wa min rasuli, wala boog aydan min acheikh al muassas ila cheikhin axar, wala boog mu bàyyi ko ci maanaam ki nga xam ne moo sos tarixa boobu, wala moo sos yoon woowu, wala boog sikkar maanaam wirdu woowu ci moom la wàcc, ba mu wàccee ci moom mu am kum ko jox ñu koy joxante, wala boog maanaam secret yoon wi ci moom lay jaar, bu jaara ci moom mu am kum ko jox. loolu ba tey des na ko dégg al iznul xaas, te moom la ñuy wax as sirru tariq. wala boog moom ki nga xam ne mooy borom tariqa bi, wala boog ki nga xam ne mooy nitu yàlla kiy defare, day defar ay nit ci tërbiya leen ak ci tarxiya leen ba nga xam ne egg nañ mën nañoo defare, mu jox leen ndigal ñoom itamit ñuy defare. loolu mën nga ko dégg ci ndigal iznul xaas. loolu mooy benn, mën naa nekk muqaddam ci yenn tarixa yi, wala mën naa nekk ñu seexal nit ci yenn tarixa yi. loolu dégg-dégg la ci. man nga ci am beneen dégg-déggin tamit boo xam ne ndax wirdu woo gis wala bokk tur woo gis am na ay jeexit, am na ay jaglet ndax dafa am ay munasabaat. ndax boo ne arrahman am na xususiya, am na munasabaat. boo ne razaqu tur woowu am na lu muy tekki, kon am na xususiya, am na munasabaat. yooyu nag nga xam ne ay sikkar la yu bari la, bu ci nekk ak munasabaatam xam ne bokkut ak moromam. ki nga xam ne ba tey day nam mu defar nit ki jëmale ko ci boromam subhanahu wa taala, moom du def rek tur wu nekk mu yëkkati jox ko. day xool nit ki mu bëgg a defar ay tawati zahiram, ay jikkoom yi nga xam ne ay ayibam la, mu war koo tërbiya, ak xool tawati xolam yi nga xam ne lu mel ni kiñaan ak soxor ak rëy ak ngistal, yooyu yëpp bala koy jox aw tur, yooyu day nekk koo xam ne da koy càmbar ba xam lan moo baax ci moom, lan moo koy saafara, mu yëkkati loola jox ko. ndax xam nga ne bakkanum doomu aadama moom du def lu dul topp bànneexu bakkanam, te loolu léeg-léeg ngir saafara ko day laaj ay asalib, ay technique yoo xam ne yi sa ak taral lay doon, yi sa ak yolomal lay doon, yi sa ak wane lay doon, yi sa ak takku lay doon. bu ko defee moom mu xam jàngoroom ji ban garab moo ca yàlla mu jox ko loolee. ndax képp ku nam jëm ci borom bi subhanahu wa taala am nga ay jàngoro yu ne ci yow, kon jàngoro yooyu jee laaj na ay saafara. moo tax ki nga xam ne nam na jëm ci boromam subhanahu wa taala laaj na mu am kilifa goo xam ne day egg moom ci yàlla, ndax egg ci yàlla kat mooy tax nga mën a eggale ci yàlla. wa man taallaqa bi waasilin wasal, ku jokk foo xam ne kookee nga jokk moom yegg na ci yàlla dana la yeggale, waaye ku jokk nag ci koo xam ne kooku yeggut ci yàlla du la mën a yeggale. ndax faaqidu shay'in la yu'ti, koo xam ne la nga koy laaj yoru ko, kooku mënu la koo jox. kon ki nga xam ne nee na moom kat day defare ci yàlla, moom war naa fekk moom ci boppam mu defaru
ba noppi xam yoon wi, xam dëj ya, xam pakk ya, xam nam koy teggee ak nam koy saafara. kon loolu day làmbu wala boog day laaj ki nga xam ne mooy fajkat bi, muy ki nga xam ne mooy tabib, muy ki nga xam ne day faj, mu xam tawat ji, mu xam saafara ji. masalan bu doon docteur day xam jëmmi feebar bi lu ko sabab, xam bu dee comprimé yam koy jox yan comprimé moom la war a naan, bu dee comprimé la war a jël, su dee dafa war a pikiir yan pikiir moo baax ci moom, su dee perfusion lañ ko war a defaral mu xam yan perfusion la war a jël ak ban diir sàngam la war a tàmbali ak ban diir sàngam la war a yem, ak bu ko jëlee effet yi mu war a def ci moom. te laata loolu sax war naa xam yan rajo moo yell ci moom, wala boog ndax dafa war a def ay scanner. ki nga xam ne nee na moom day jëmale nit ki wala da koy defar, yooyu yëpp war na ko làmboo ci misaal. te loolu kat mooy sëriñ bi nga xam ne day xam ni ñuy defare bakkanu doomu aadama. defar gi du yem ci zahir rek, waaye defar gi it dafa war a làmboog defaru biir. te loolu moom ci boppam war naa am lu ñuy tudde idraak hadasiya, xam ne ay yëg-yëg diggam ak borom bi subhanahu wa taala, wala ak yëg-yëg goo xam ne da koy am diggam ak ki mu war a defar. war naa am basira amiqa, war naa am gis-gisu xol bu sori lool. war naa am ak dégg li ñuy tudde xam nit ki, li ñuy tudde physiologie. yooyu yëpp nag day baax mu xam ko, ndax su ko xamul rek day di doon koo xam ne ku manqué lay doon. ndax ki nga xam ne moom physiologie lay def, nga xam ne day mën a def taxlilu nafs, muy physiatre, ak ki nga xam ne moom nitu yàlla la tey defara, ku ci nekk dafa am sa yoonu bopp. kon ci gàttal bu ñu tuddee maanaam isnul xaas, lañ ci jublu rek mooy li ma la tënkal léegi, ay dégg-dégg la. te loolu kat da lay yóbbu ci nga mën a xam dëgg-dëgg booy sikar wala booy teewlu borom bi subhanahu wa taala di ko tudd saw làmmiñ. loolu day laaj nga teewlu gu mat sëkk, nga xam ne du am benn càggante, nga xam ne sa lépp day jublu rek borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne sa xol bi day fees dell ak borom bi subhanahu wa taala, ma dootoo yëg ne yaa ngi sax dund. loolu nag dafa am lu la ci yóbbu. loolu bokk na ci dégg-dégg li ñuy tudde al iznul xaas. waaye nag yow loolu bum la tee ngay tudd yàlla ci ni ko borom bi subhanahu wa taala, ndax ni ma la ko leerala léegi, ñaar rek ñoo joxe ndigal, wala kenn rek, te mooy borom bi subhanahu wa taala. keneen ku la ko joxe ci moom la koy tibbe, wala mu tibbe ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon loolu nañ ci bàyyi sa xel. mel na ni nag li ma la fi wax léegi ci ay jikko wala ci ay melo ki nga xam ne war naa defar, war naa jubal nit ki eggale ko ci borom bi, mel na ne jamono ji jafe na lool nga daje ku mel noonu. moo tax ngay bari di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax wax nañ ne ku bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo yàggee yonent bi ci boppam mooy doon sab sëriñ, te ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ab sëriñam doy na la sëkk. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa